ñu ko joxe ma it ma kontaan si ba nii may waxee mu doon acte bu rafet ma woo ñu mel ñëpp perki ñu tëgg sabar Abdou tout le monde ku ne ma jox la ba sama staff sax dama leen a joxaale ñi nga xam ne ménageurs yi dañ see am wax dëgg yàlla loolu moom am naa ci mbégte kontaan naa ci xam nga beneen question bi comme soirée ñun dañuy soxla comme soirée man mosuma gis ku tëgg soirée boobu ñu ne nit corona na si biir ko soirée mosuma ko gis wax dëgg yàlla waaye corona dafa am ci réew mi dafa am mais man mosuma gis Sowri Ba di tëgg ñu ne corona am na soirée Thiat Seck di tëgg ñu ne corona am na soirée kon nag dañ fiy jaarale amaale jëlaale suñuy mesure suñuy xam nu ñu koy waxee mesure barrière am yooyu ñu yor di ko tiimale nit ñi tamit kuy dugg sax ñu teg la ko ba xam ndax am na solo comme affaire yooyu ñu teg nit ñi ñi si porte bi tamit jar nañu koy jënd kuy ñëw booy dugg si buntu boîte bi nga takk sa max ñu teg la affaire bi boo ko amul booy dugg tekk sa max ndax dafa tàng boîte dafa tàng dëgg kenn du ko nëbbu biir boîte dafa tàng booy dugg ñu teg la affaire bi nga takk sa max ba mu leer na amoo ko ñu bàyyi la nga dugg boo duggee tekk sa max def sa poche ndax boîte ba ñuy wax lu ne kenn dugg ci boîte di baal naan da ngay takk max di xam nga corona dañuy ñaan mu jeex ci jàmm ñun daal man li may wax mooy ñun sonn nañu bëgg nañu jouer ndax dañuy joxe dañoo am lu ñu war xam nga man li programme yi amoon si décembre bi dafa bari waroon naa dem Mbàkke waroon fii Wally Seck tëgg sama rakk ji Pikine Batara xawma te daa rëy dama ko fay joxe fa avance ba pare ñu joxeel ma fa avance luyeel ma ko xam nga du ñuy waxtaan dañuy waxtaan rek li fi nekk ñu luyee Batara war faa tëgg maam Cheikh bu ma fayam suma grand suma lépp jël ma Batara jël ma soirée yoo xam ne ni si décembre bi woon daa bari woon ma waroon koo tëgg yooyu yëpp dañu ko waroon publier sa télé kon am naa loo xam ne nii mayit fi ne nii gisuma lu ma xam jaaxle naa te metti na daal fi ne daal ñu ngi ñaan si barke Sëñ Tuubaa di joxe loxo ñu dimbal ñun way lañ xam man way laa xam Sowri Ba way la xam Demba mii di doog a ñëw sama xarit way la xam ñu ngi ñaan si barke Sëñ Tuubaa ñu may ñu dellu ci la ñu nekkoon te fonk mesure barrière yi te respecté ko loolu rek la am lu may wax maa ngi jégalu. ok di juste avant kii bi di remercier un peu la présence de ñoom Talla ak kii équipe bam bi nga xam ne tey ñun ñëpp xam nañ événementiel yi comme ñuy wax affaire sécurité ñoom dañu bokk ci chaîne bi mooy li may wax rek waykat yu ne du juste ñoom dafa am ñoo xam ne ñoom tamit ci loolu la ñuy dund ñoom aussi depuis affaire bi am parce que fépp fu ñu neexee dañu leen di gis tey gis nga gars yi ñu ngi def conférence de presse ñoom tamit ñu def seen délégation ñëw ñu ngi leen di remercier de la présence parce que ñoom aussi da leen di impacté parce que ñoom si événementiel yooyu la ñuy dund parce que service de sécurité événementiel la ñu yor jaajëf grand merci encore jaajëf aca boo amee beneen question pour moom balaa moo jug waaw waaw vas-y Hadia Talla journaliste à la valleyinfo.com question bi ma leen bëggoon laaj rek ndax évaluer ngeen manque à gagner bi nga xamante ni si bi corona bi amee ñaata la ngeen ko xayma te nga xam ni waroon ngeen ko encaissé. Deuxième question bi est-ce que aussi initiative bii ngeen jël am ngeen ci bénédiction ñi nga xamante ni ñooy seen aîné. ok question yi am na solo de mais li ñu si doon encaissé de man de wax dëgg yàlla musuma dem pare ak États-Unis waaye bi ma tukkee de corona bi tax na man mënatuma encaissé ndax dem naa Paris musuma tukki ñëw gañe lu bari bi ma ñibbisee wax dëgg yàlla war a delluwaat ci décembre bii ak avant décembre bii dama ko gisaat xam ne corona wax dëgg yàlla dañuy ñaan yàlla na fi jógee si barkeb Serigne Touba arrangé wul kenn mécaniciens yi sax arrangé wul chauffeurs yi arrangé wul ñuy caméra arrangé wul kenn kon yàlla na jeex ci réew mi si barke Serigne Bamba du ñun rek la arrangé de arrangé wul kenn ñuy caméra sax corona arrangé wu leen kon corona yàlla na fi yem yàlla na dem si barkeb Serigne Saliou waaw loolu laay ñaan daal man question bi nag xaw ma li ci topp nag. waaw manque à gagner bi lay wax mooy perte yeeg yooyu moom comme ni mu la waxee nii moom maison de production moom yàlla def na dañuy liggéey sax dafa tombé donc maison de production bu mel ni moom tey da ngay gis ne investir na lu bëri non seulement par rapport à son album single bi nga xam ne génne na ko clip bi te moom bientôt dafa waroon laajee single am sans compter que daf ay événement xam nga déjà rien que moom bu kiiwam rek bu toogoon def calcul mental rek peut-être que moom du ko sonal loolu parce que manager mooy gérer tout ce qui est financier ak aussi impact financier bi muy am peut-être manager moo ci doon gën a mën a tontu mais tey man damay mën a wax rek ne tey ñun ñëpp xam nañ ne booy organiser événement nga génnee single génnee clip lu mu dee di nga def ay 2 millions et quelques parce que clip bi léegi ñëpp xam nañ ne bu baax clip bu baax 1 million 500 da nga koy dépensé surtout clip boobu defee wuñ ko sax Dakar waaw xam nga yooyu yëpp ay situation la nga war a ñëw son bi fay ko ak ay musiciens yoo xam ne moom gis na loolu dépense la nga xam ne fii kenn ku nekk boo mooy tout dernièrement Sowri Ba ñun ñëpp ñu ngi gis ne bi mu génnewee ay production am yàggul donc ça veut dire que si phase promo la nekk
dem ba tamit yàqul dara donc ça veut dire que booy yëpp tey wala mooy li may wax rek yàlla dafa def ne tey ñoom li tax ñu jël initiative bi mooy kenn mënu leen bañal ne période bi ñu nekk nii production bi dafa jeune consommation bi dafa jeune production bi ñoom ñoo ëpp lu ñuy génnee ay clip ñoom ñoo ëpp lu ñuy def ay événements parce que actuellement monde de la musique moo toll foofu tey bu dee ñoom ñëpp ku nekk da nga génnee Momo Dieng gis nañ ba sam nekk promo koo xalaat rek kan Diallo la tout dernièrement maintenant boo yi fi nekk yëpp ku ci nekk génne na El Hadj Keita ak kii génne wala dara yàggul te am na benn affaire bu ñu génne waat donc booy ñu ngi génnee dëgg la ñu nga génnee di préparer ci décembre bi ay affaire sans compter ay xaalisu man Yoro Ndiaye man damay def ay événementiel la plupart du temps ay entreprise laay joué sama copain tradi ay waay ji kii Alain Texera qui est manager incontestablement connu yor Titi ak autre gis ngeen gis naa sa benn affiche bu mel ni comme si da nga waroon génn y a beaucoup de choses qui se passent mais tey mënuñu dem fenn donc actuellement li muy yàq yëpp ñun ñëpp conscient nañ la perte yi doo mën a estimer ne temps la liggéey wala yéen seen soirée carrément est-ce que tamit suñu leen joxaatee pour ngeen liggéey yan ban plan ngeen mën a teg pour mën a protéger seen i fans ak lépp li ngeen di liggéey ban plan ngeen war a mën a teg pour affaire bi mën a réussir ko. nañ ñëw seetaan suñu ak sécurité donc je pense que norme yaa ngi fi balaa ngay dugg soirée war nga mën a takk sa masque utiliser sa gel nga respecter les 1 mètre yi nga xam ne moom lañu wax c'est bien possible donc pour man organisation la rek organisation moom ak solution parce que pandémie bi kenn xamul kañ lay jeex kenn xamul ndax 2021 bi lay jeex kenn xamul ndax 2022 ñun on est là ay jeunes leen aussi dañu war a liggéey parce que mooy li ma expliqué léegi dañu yor njaboot yor ñi nga xam ne dañoo nekk suñu ginnaaw ak leneen ak leneen ñun ñooy ay porteurs de voix leen d'accord li ñu waroon def yëpp def nañ ko mooy que ni man par exemple bokk naa si ñu njëkk génnee single def naa ko en pulaar def naa ko en wolof sensibiliser 10 mois ñu toog muñ ko et li ma wax mooy que ni bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo gën a discipliné aussi tooguñu benn yoon ñaxtu ko mais quand même am na benn moment boo xam ne tamit bu ñu dafa mel ni comme si dañuy jéem a effacer en fait parce que loolu laa ko mën a jàppee effacer lay doon parce que bu fekkee dem nañ ba benn moment xam nga vraiment gars yi bëgg a tëj lépp day xaw a doy waar lool ci ñun donc raison pour laquelle vraiment ñu yëkkati suñu ay kàddu tey pour wax ak ñi nga xam ne ñooy askan bi. pour le mieux je pense que ce serait que ñoom ñëpp ñu wax seen impression après question yi parce que question yi da ngay gis ne kenn ku nekk mën na ci participer quoi. donc on va essayer de continuer si même lancé bi nga nekkoon Soriba def la même chose Thiat def la même chose après bu amee au moins benn question nga xam ne kenn ku nekk joxe si avis yow. après.